dóoral ci flanc yi mu fël dóoral ci flanc yi mu fëq. lii état bu am importance la parce que dara bu damee moom mooy mënatoo ko récupérer en fait donc dafa laaj intelligence laaj teey laaj pragmatique waaw donc éviter à chaque fois pour les débutants di dox fii à chaque fois fii nga war a teg sa tànk fii nga war a teg sa tànk nga mooy dëgg fii mun nga dëgg fekk ourdi bi dafa nooy saful mu wàcc donc accident de travail bu grave ngay am donc tout le temps fii ngay mën a teg sa tànk fii ngay appuyer fii ci élément bi il faut éviter aussi def maanaam conduit yu bëri ci élément yi il faut l'éviter waaw fii di fi def ay tib yu bëri c'est pas recommandé boo mënee jaar ci nga jaar ci tib yi mën na jaar fii boo ko mënee ñaax ba mënul ñaax fii mën na am ñaar wala benn mais pas yu bëri pas surchargé ak aussi beneen détail bu technicien yi di def souvent dañuy feesal fi yëpp ay tube maanaam lii yëpp sénage bi yëpp ñu bëgg fi def ay 10 tuyaux c'est interdit franchement parce que day néew kattan quoi mën nga ko néewal kattan donc soo mënee jaar par les ourdis nice sinon boo mënul ñaax fii bu fi dugal sa conduite yu bëri daal voilà les éléments aussi fii éviter def fi tube yu bëri quoi c'est pas interdit def fi benn ñaar bon voire ñett mais aussi bu feesee aussi c'est pas recommandé daal voilà tey loolu la man maa féetewoo commentaire yi comme liggéeyuma defuma dara maay waxkat bi xool yooyu fu ñu jaar voilà proprement rek mu dem proprement rek mu dem proprement rek waaw voilà ok na dem ba niveau coffre na dem ba niveau coffre